أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن القطب المكتوم مولانا شيخ سيدي أحمد التجاني شريف رضي الله عنه وارضاه عن نبي أمين. mbokk internet yi nga xam ne yéen ñuy suivre ci chaîne bii di Al Haïbou TV ñu ngi leen di nuyu ci nuyu islam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan subhanahu wa taala yal na chaîne bi gën a jëm kanam, waaye di leen ñaan rek yéen ñi nga xam ne yéen a abonné bu leen tàyyi saa soo leen seetaanee suñu émission rek aimé leen ngeen partagé. yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre waaye abonné gu leen ñu ngi leen di ñaan incha allah ngeen abonné. bu ngeen abonné nag ngeen bës cloche notification bi nga xam ne bépp waxtaan bu ñuy defati rek incha allah di ngeen ci jot. yal na yàlla dafa leen jàmm, defal ñu ko defal ko mboolem jurit, te feebar bi nga xam ne dugg na Sénégal yal na ko fi yàlla génne ko ci àdduna bi yépp ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu fas yéene àggale waxtaan bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko semaine passée, mu doon buntu bi doon jàngale tegginu taalibe ci sëriñam ci mbindug Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick. mu tuddee ko bunt bi mi ngi koy tuddee baabu aadaabil muridi ci téeram bi di Fakihatu Tullaab wala Jaamiul Maram. kon suñu jotaay bi passé dañoo ubbi woon defoon introduction, waxoon nañu ne Mawlana Cheikh El Hadji Malick ko waxoon ni nee na sàkku nañu ci taalibe ay teggin jóge ci moom jëm ci sëriñam. Cheikh El Hadji Malick nee na nag lii may bëgg a wax mooy teggin yi nga xam ne maa ngi koy bëgg a tudd ci téere bi boroom xam-xam tarixa bi ñoo ko wax. foofu la ñeemoon. kon tey incha allah dañuy dugg ci teggin yooyu yan la, ñu laaj suñu góor gi rek Mawlana Cheikh Seydi Hadji Malick mu jàngal ñu ko. waaw ñu Cheikh El Hadji Malick teggin yooyu yan la. kon bismillah ci la ñuy dugg. bismillahi rahmaani rahim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokk yi ñu bàyyi xel ci benn mbir ne ku bëgg a jëriñu ci wàllu yàlla, bu la yàlla boole kilifa mu war la orienté, dafa laaj ay teggin yoo xam ne war nga ko, ay comportement yoo xam ne war nga ko amee yow taalibe bi ci sëriñ bi. ci la ñuy dugg. Mawlana Cheikh Seydi El Hadji Malick mi ngi ñu jàngal nee na ci teggin yooyu mu ni awjabuha taadimu wa tawqiiru adamu i'tiraadi la taxqiiru muawilan fi qawlihi liman baham taqdimuhu li gayrihi qad intaham. dégg nga mu ni awjabuha nee na war na taalibe bi at-ta'zimu mu màggal sëriñam, waaye màggal nag bi nga koy màggal danga koy màggal ci cadre nit, waaye bañ ko teg ci palaasu yàlla. lu am solo la. waaw lu am solo la. màggal sa sëriñ nag ba teg ko ci wàllu yàlla, ci palaasu yàlla wala ci palaasu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi def lu garaaw te boo ko tuubul yaa ngi dugg ci shirk. anañ ci yàlla musal.
kon danga koy màggal rek ci pouvoir yi ko yàlla defal lépp nga delloo ko yàlla rek subhanahu wa taala ndax moom moo la booleeg moom moo la ko cërale waaw moo tax mu ni awjabaha war na taalibi bi ak taazimu mooy nga màggal sa sëriñ boobu moom mooy teggin bu njëkk bi mu ni wat tawqiiru te na nga ko wekk nag mooy nga jox ko cër waaw sa sëriñ da nga koy jox cër waaw da nga koy jox cër nee na adamu atiraadi la taxqiiru nee na adamu atiraadi nga bañ koo gaaral bokkul ci teggin ngay gaaral sa sëriñ naan waaye sëriñ bi daal sëriñ bi kenn xamul wala sëriñ bi daal mooy loolu nee na loolu kenn ko def bokkul ci teggin nee na la taxqiiru Cheikh Hadji Malick nee na te bu ma ko xeeb bul xeeb sa sëriñ maanaam ngay yëkkati sëriñu keneen di wàcce sa bopp di ko xeeb ci bépp anam nag moo xam xeeb xam-xamam wala nga xeeb amam wala yeneen loolu kenn du ko def bokkul ci teggin mbokk yi loo tax mu ne adamu tiraadi Cheikh Hadji Malick nee na bañ koo gaaral bañ a gaaral sa sëriñ nee na la taxqiiru te bu mu ko xeeb dégg nga ko loolu mooy yenn ci tegginu taalibe ñun Cheikh Hadji Malick ak yan ndax bëri na waaye dañ ciy dem nànk-nànk rek insha allah mu àgg nee na mu awilan fi qawlihi liman baham taqdimuhu li gayrihi qad intaqam waaw nee na mu awilan xam nga léeg-léeg sëriñ bi dina wax waxtaan ba pare kenn ñëw laaj la ñu ne yow sëriñ bi lan la wax déggul wax ji nee na yow mi nga xam ne yaa koy firil waxu sëriñ bi na nga ko firilee ci firi boo xam ne bu jaar yoon la mu dëppook li sëriñ bi wax maanaam léeg-léeg sëriñ bi dina wax ji xaw a nëbb ba nit ñi duñ ko dégg waaye yow tamit booy firi waxu sëriñ bi na nga ko firee ci firin bu leer boo xam ne nit ñi dinañ ko comprendre waaye bañ a wax loo xam ne waxu ko wala nga koy jéem a tekkee loo xam ne dafa safaanook li sëriñ bi wax moo tax mu ne mu awilan na nga firi waaw mu awilan na firi wala mu awilan na leeral fii qawlihi ci waxu sëriñ bi liman baham li nga xam ne dafa nëbb waaw mooy li ma doon wax léegi rek mu teg ci ne taqdimuhu li gayrihi qad intaxab nee na taqdimuhu Mawlana Cheikh El Hadji Malick nee na jiital sëriñ bi jiital sa sëriñ yow taalibe bi li gayrihi ñeel ku dul moom qad intaxam dafa war waaw jiital sa sëriñ bu nit ñi tegee seen sëriñ ku nekk di bàkk sa bos ku nekk di jiital sa bos yow bul bàyyi sa bos muy dellu ginnaaw jiitalal sa sëriñ ñeel ñeneen ñi dafa war waaw ndax doo am sa kilifa nga yaakaar ci moom ci yoonu yàlla nga bàyyi ko fi ne ñukk di jiital ñeneen ci kanamam loolu bokkul ci teggin mbokk yi ba tax mu ni taqdimuhu li gayrihi xajin taxam nee na jiital sa sëriñ ñeel kudul moom xadin taxam dafa war kon fii la ñuy yemandi insha allah ba sunu yeneen jotaay ñu daal du continuer ak yéen ci li nga xam ne mooy tegginu taalibe ci sëriñam yal na yàlla defal ñu ay teggin te yàlla sàmmal ñu sunuy kilifa sunuy sëriñ ba ñu jëriñoo ci ñoom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu